أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضا الله الخالد عن ساداتنا الصوفيين رضا يشملنا نحن جميعا من الأزل إلى الأبد mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyu bu baax tabarakallahu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi ñu fi tàmbali woon di ko nafar boobu ba tey muy téere maam Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab tabarakallahu tey mu war a nekk sunu fanweereelu jataay incha allah sunu darsi bi passé mi ngi doon wax ak yow ci Zulqarnayni te mooy Alexandre le Grand bi nga xam ni moom la sunu boroom subhanahu wa taala di tudd ci alquran foofe ca suratul kahfi ba wax ni wuute nañ ci kaana bnu xaalatihi fi jayshihi xadirun wa fi nubuwatihi xulfun min alqudumi wa fi wilayatihi aw kawnihi malakan qul innahu salihun tusdaq wa tuxtarami dem ba wax ni sax moom Zulqarnayni wuute nañ ci ndax yonent la wala du yonent wala malaaka la wala du malaika foofu nag ñu bari dañuy jaawale di wax ni xadir la xadir lay waxal foofu waaye waxut ak xadir Zulqarnayni lay waxal foofu moo tax Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon na ni annahu laysa bi malakin wala nabiyin walakin kaana abdan salihan aadilan loolu Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko waxoon ci Zulqarnayni dégg nga léegi nag mi ngi yemoon ci fi mu lay waxee ni la xadir ci boppam doomu tàntay Zulqarnayni la wa xadir ibnu xaalati Zulqarnayni waaw léegi nag ndax ab yonent la woon wala du woon ab yonent moom Zulqarnayni moom wala ab waliyu la woon wala malaaka la woon lu mën a xew rek buñ la ko laajee nel ku yiw la woon boo ko defee des na la ko dëggal des na la xormaal yaakaar naa foofu lañ taxawoon góor gi war a départ ak ñun ci waqul min al bidaai al mustaxsanaati qiyaamun inda zikri tuluuci shamsi lam taximi wa innahu fi rabici al awwal intasharat fi xubbihi waajifaatu shawqi lissadimi fi yowmi lisnayni fi fasli rabici wa daaka alqawlu macmuulu ahli almamani alxarami wa qiila bacda xuluwi llaylatayni qad ixtaara alxumaydi alsamaani wa bnu xazmihimi xaka alqudaaciyu ijmaacan calayhi nacam lakinnama alawwalu almashhuuru laa tahimi qaaluu nahaaran wa laylan qiila zaalika macmuulun limakkata aydan factabir wa qumi wa jaamicun zaynika alqawlayni qaala budi laylan wa tatmimuhu fi lfajri fastaqimi tabarakallahu kon juróom-ñaari baytu yooyu mooy doon sunu darse tey insha allahu taala góor gi ni waqul waxal ni minal bidaai bokk na ci bidaa bokk na ci bidaa yi al mustaxsanaati yede yu ñu sàkkoo rafetlu bokk na ci bidaa yi nga xam ni dañ koo rafetlu bokk na ca lan qiyaamun jóg taxaw inda zikri tuluuci shamsi fa ñuy tuddee fenkub jant ba nga xam ni lam tërimi dootul soba mukk bu ñuy tudd fenkub jant ba mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy jant bi nga xam ne fenk na te dootul so mooy yonent bi buñ koy tudd nga jóg taxaw di ko màggal ak di fetasu mooy gàmm yi ñuy def rek bu ñuy gàmm di tudd yonent bi nga jóg taxaw di wane sa mbégte di ko màggal di yëkkati sa alal di joxe kooku bidaa la bi maanaa
yonent bi bàyyi ko fi woon sahabatul kiram bàyyi wuñ ko fi woon waaye nag bidaa bu rafet la bidaa bu rafet la de bidaa bu rafet la waaw bi maana ay min al bidaa allati istahsanaha kathirun min al ulamai alqiyaamu inda zikri wiladatihi sallallahu alayhi wa sallam aw zikri ismihi gis nga dafa bokk ci bidaa yi gën a rafet ci bidaa yi bu ñuy tudd yonent bi di waxtaane ak juddoom nga jóg taxaw di ko màggal di wane sa kontante ak sa mbégte kooku bidaa la nekkul nag bidaa yëpp a ñaaw waaw am na ci ñoo xam ni suñu mbokki sowwu jant yi ñoom dañuy wax ni bidaa moom kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala wa kulla dalalatin fi nnaar ba tax na lépp lu ñu sos ci diine rek dañuy jàpp ni ñoom bidaa la fekk déedéet dafa am bidaa bu rafet am bidaa bu ñaaw imam Shafii radiyallahu anhu daf ni woon al bidaatu bidaataani bidaatun mahmuda wa bidaatun mazmuma waaw fama waafaqa sunnata fa hiya bidaatun mahmuda wa ma xaalafa sunnata fa hiya bidaatun mazmuma imam Shafii ma ko waxoon nee na ñaari xeeti bidaa ñoo am na bidaa boo xam ne bu rafet la am na boo xam ne bu ñaaw la lépp loo xam ni ci wàllu jaamu yàlla la ñu xool ko mu dëppoog sunna bidaa bu rafet la waaye lépp loo xam ni ci wàllu jaamu yàlla la jëm ñu xool ko mu wuuteeg sunna bidaa boobu bidaa bu ñaaw la kon jëlal bidaa ba rafet bàyyi bi bon waaye bul ni lépp bidaa la déedéet kon lii te mooy bu ñuy tudd yonent bi nga jóg taxaw di ko màggal ak di wane sa mbégte kooku bidaa la waaye bidaa bu rafet la bidaa bu rafet nag dafa am ak bidaa bu ñaaw dafa am waaw la Umar ibnul Xattaab waxoon Umar ibnul Xattaab parce que moom Umar moom moo créé guddi nu mu tuddati koor bu ñu wooree ba ngoon daan julli gee dañ daan daje ca jàkka ja julli gee bu ñu jullee gee ba noppi nag ñu tasaaroo kenn ku ne dem naafila ji sa kër noonu lañ ko daan defee waaye noonu lañ ko doon defee ci jamono yonent bi jamonoy Abubakar bi Omar ñëwee nag muy dajale nit ñi ñuy naafila ndaw ci jàkka ja ñu ne ko yow lii ngay def nii bidaa la parce que yonent bi bàyyi ko fi Abubakar bàyyi ko fi mu leen ni'matul bidaatu haadihi kon day moo xam ne bidaa bu baax la baatu ni'matul bidaatu haadihi loolu moo lay wan ne dafa am bidaa bu rafet am bidaa bu ñaaw Omar di leen kon de bidaa bii de bokk ci parce que bii moom bu rafet la dégg nga kon nag bokk na ci bidaa yu rafet yi bu ñuy tudd jant ba nga xam ni fenk na te dootul so te mooy yonent bi nga jóg taxaw di ko màggal kooku ci bidaa yu rafet yi la bokk wa innahu fi rabii al awwal intasharat fi xubbihi waajifatu sawqi lissadimi nee na wa innahu naka liy mbir tey mbir li am ba des dégg nga damir gi damiru sha'ni la naka liy mbir tey mbir intasharat tasaaroona ngay wax fi rabii al awwali wala bokk nga ni intasharat tasaaroona lan moo tasaaroo waajifaatu shawqi way sërfëri cofeel gu méttee nga xam ni borom dootul ànd ak sagom waajifaat jam'u wajifatin la dégg nga de waajifaat jam'u waajifatin la ay xaafiqatin wa mudtaribatin ay intasharat wa ammat al aswaaqu al waajifatu li shiddati shawqi ilayhi sallallahu alayhi wa sallam way sërfëri cofeel te mooy ñi bëgg yonent bi di xër ci moom guddeeg bëccëg seen cofeel googo tasaaroona li sadimi ñel aji tar ji cofeel gu targa fan la tasaaroowee ak fan la commencé fi rabii al awwali ci weeru gàmmu fi xubbihi ci fukki fan ya ak ñaar gis nga de fi xubbihi ci fukki fan ya ak ñaar xubbu xaagi 8 la baagi di 2 shadda bi ci kaw baa bi moom it da nga koy jàppee comme xaraf moom it muy 2 muy 12 ci fukki fan yi ak ñaar ci weeru gàmm damir googu doo ko ci boole parce que dafay dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko ci boole da nga koy dellu ci yonent bi rek kon nag ci weeru gàmm bañ ca duggee ba am ca fukki fan ak ñaar ci la sallallahu alayhi wa sallam juddu cofeel gi ñu am ci moom yépp xër gi ñu xër ci moom yépp foofu la déparé loolu la bëgg a wax
fi yowmi lisnayni fi fasli rabii wa daaka alqawlu maamulu ahli lmamani alxarami loolu nag mi ngi amee fi yowmi lisnayni ci bisu altine ci la juddu bisu altine la juddu sallallahu alayhi wa sallam fi fasli rabii ci faslu rabia xam nga année bi ñeenti quatre saison yi quatre saison la am na faslu sayfi am na faslu xarif am na faslu chita am na faslu rabia nag mooy bu ñu demee ba nga xam ne garab yi day naat mbay mi rafet lool maanaam mooy saison de printemps yaakaar naa nga xam ni garab yi day verte rafet ci saison boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu mu tolloog rabiul awwal di weeru gàmm tolloog bisu altine tolloog ci fukki fan ya ak ñaar ca weer wa mu ni nag wa zaaka al qawlu wax ji nag maamulu ahlil mamani mooy lu ñu jëfeg ñu wóoluña alxarami ñede ñu ormal te mooy waa Makka li mu bëgg wax mooy bi maana waa Makka ci loolu la ñu sukkandiku ci wax ji la ñu sukkandiku dégg nga parce que ñoom dañu wax ni weeru gàmmu ci fukki fan ya ak ñaar ci bisu altine ci fi faslu rabii ci la sallallahu alayhi wa sallam gën a àddina donte wuute am na ci bis bi mu gënee àddina am na yeneen borom xam-xam yu wax loolu waaye lii mooy li gën a lëng mooy moo gën a wóoru wa qiila baada xuluwi laylatayni qad ixtaara alxumaydi samani wa bnu xazmihim wa qiila waxeef nañu ni déedéet judduwul ci fukki fan yaak ñaar waaye nag baada xuluwi laylatayni ginnaaw wéyug ñaari guddi bi ñu duggee ci faslu rabiul awwal ba am ca ñaari fan ci weeru gàmm am nañu wax ni ci la sallallahu alayhi wa sallama gane àddina waaw baada xuluwi laylatayni ay xalataa min rabiul awwal wa bihi jazama ibnu abdil barri am na boroom xam-xam bu ñu wax ibnu abdil barri moom ci ñaari fan yi ci weeru gàmm ci la d'accord ci ni sallallahu alayhi wa sallama ci la juddu waaye it qad ixtaara tànn na alxumaydi imam alxumaydi moom tànn na asamaani juróom-ñetti fan yàlla tànn ni ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina wa ibnu xazmihimi ak ibnu xazm borom xam-xam boobu ñuy wax ibnu xazm moom it ca juróom-ñetti fan ya ci weeru gàmm ci la d'accord ci ni ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina al imam alxumaydi mooy abu abdillahi muhammad ibnu fatuh al azadi alxumaydi moom ci juróom-ñetti fan yi la d'accord imam Xumaydi moomu dafa bokkoon ci taalibe yi gën a mag ci taalibe ibnu Hazm yi ibnu Hazm moo nekkoon sëriñam ibnu Hazm mooy kan ibnu Hazm mooy abu muhammad aliyin ibnu ahmad ibnu said ibnu Hazmin al andalusi moom mooy sëriñu Xumaydi moom ñoom ñaar ñëpp ci juróom-ñetti fan yi lañu d'accord ci weeru gàmm ci ni ci la sallallahu alayhi wa sallama gane àddina waaye borom xam-xam bu mel ni ibnu abdul barr moom ci ñaari fan ya la d'accord waaye nag li ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ni ci fukki fan ya ak ñaar la juddu ci bisu altine tombeek faslu rabia dégg nga de moo tax mu ni qad ixtaara tànn na alxumaydi imam xumaydi moom tànn na asamaani juróom-ñetti fan ya wa ibnu xazmihim ibnu xazm moom it tànn na juróom-ñetti fan ya حكى القضاعي إجماعا عليه نعم لكنما الأول المشهور لا تهمي حكى نتلنا القضاعي إمام القضاعي مم نتلنا إجماعا أكدبو عليه تجروم يتفن يه مم اتلا داكور نعم واو الإمام القضاعي منسوب إلى قضاعة مم دنكو أسكنتي qudaa moo tax ñu naan alqudaayu xam naa dëkkam la fa mu juddoo kooku mooy kan turam dëgg-dëgg mooy abu abdillahi muhammad ibnu salamata alshafii alqudaayu waaw abu abdillah muhammad ibnu salama bokkoon ci mazhabu imam shafii di alqudaayu nisbatun ila qudaa moom ci juróom-ñetti fan yi moom it ci la d'accord gis nga wuute bi am nag moo tax Seydi El Hadj Malick ni waaye lakinnama al awalu waaye wax bu njëkk ba al mashhur mooy li ñu siiwee wax bu njëkk ba te mooy li ñu wax ne la ci weeru gàmmu la juddu ci bisu altine ci fukki fan yaak ñaar faslu rabii loolu mooy li gën a siiw kon nag laa tahimi bul defle bi maanaa bul gëlëm dégg nga laa tahimi bul defle laa tahimi mi ngi jógee ci al wahmu
bi nga xam ni li muy firi mooy ashakku wal xalatu waaw sikki sàkka ak njuumte loolu bu mu la ci fekk li gën a wér daal mooy wax bu njëkk boobu qaalu nahaaran wa laylan qiila zalika maamulun li makkata aydan faatabir waxumi ba tey ndax guddi la juddu wala bëccëg la juddu wuute am na ca qaalu wax nañ ni moom yonent bi juddu na nahaaran ci bëccëg am nañu wax ni ci bëccëg la juddu am nañu wax ni bëccëg la juddu wa laylan am nañu wax ni guddi la juddu gis nga am nañu wax ni bëccëg la juddu ñii ni déedéet judduwul bëccëg waaye guddi la juddu dégg nga waaye nag war raajixu innaha qiila fajru yawmi l isnayni thani achara min chahri rabian li awali min aamil fiili waaw li gën a lëng daal li ëpp ci li boroom xam-xam yi wax nee nañ mi ngi judd ci fajaru bisu altine ci fukki fan yaak ñaar ci weeru gàmm ca atum ñayya kon nga ni ko loolu ku ko wax mu ni xiila waxef nañu ni zalika loolee maamulun lu ñu jëfe la li waa makka wala lu ñu sukkandiku la li waa makka li makkate ñeel waa makka ñoom waa makka ñoom wuute boobu ci ñoom la amee am na ñu ni ci bëccëg la juddu ñii ni déedéet guddi la juddu waaye daal lu mën a xew rek faatabir na nga xalam loolu na nga ko xalaat waqumi ta nga wattu ko waqum ay min al qiyaami wa huwa al muhaafadatu wal islah mooy nga wattu ko mokkal ko jàpp ko bu baax wa jaamiun zeynika al qawlayni qaala budi laylan wa tatmimuhu fi l fajri fastaqimi wa jaamiun am na wax nag juy aji boole zeynika al qawlayni yooyele ñaari wax am na koo xam ni dafa boole wala nga ni wa jaamiun aji boole ji ki nga xam ne mooy aji boole zeynika al qawlayni yooyele ñaari wax am na ñu ni judduwul guddi judduwul bëccëg kooku nag lu mu wax mooy xaala wax na moom mu ni buddi tàmbali nañu mat ga maanaam amina mi yaayam tàmbali na matu ga laylan ci guddi la commencé matu wa tatmimuhu mottali ga fil fajri mi ngi amee ci fajar kon laal na ci guddi gi laal ci bëccëg bi moo tax ñuy wax ne judduwul guddi judduwul bëccëg parce que li tax mooy bu juddu woon guddi dana tiitaru ci kaw bëccëg ni ko maa la gën ndax ci man la sallallahu alayhi wa sallam juddoo bu juddu woon bëccëg tiitaru ci kaw guddi ni ko maa la gën ndax ci man la yonent bi juddoo moo tax gannaaw loolu lay bañ nag moo tax suñu borom subhanahu wa taala def ci guddi gi la soxna si commencé matu bi fajar di jot mu am doom moo tax mu ni wa jaamiun am na wax joo xam ni ju aji boole la zeynik wala nga ni wa jaamiun am na kuy aji boole zeynikal qawleeni yooyu la ñaari wax te ki wax loolu xaala wax na mu ni buddi tàmbali nañu mat ga laylan ci guddi la soxna si commencé matu wa tatmimuhu mottali ga fil fajri mi ngi amee ci fajar kon nag fastaqimi na nga jub sa waay wax ji moo gën a jub wa jaamiun zeynika al qawlayni loolu mi ngi junju sharha bi nga xam ni moo nekk ca bahjatul mahafil boo demee ci bahjatul mahafil boroom xam-xam bu ñuy wax jamaluddin muhammadul ashxar al yamini moo ko wax nee na waxtulifa hal kaanat wilaadatuhu laylan aw nahaaran wuute nañ ci est-ce que yonent bi bëccëg la juddu wala guddi la juddu wa jaamiun bayna al qawlayni bi anna wilaadatahu kaanat axira al-layli muttasilatan bi awwali nahaari dégg nga de am na koo xam ne nag boole na ñaari wax yépp te mooy bi anna wilaadatahu kaanat axira al-layli bi muy commencé di juddu mi ngi ci mujjanteelu guddi gi fi guddi jeexee foofu la commencé juddu muttasilatan awwala nahaari bi njëlbeenu bëccëg bi fajar di jot ci la gën a àddina kon moom laal na ci guddi gi laal na ci bëccëg bi moo tax ñu ne judduwul guddi judduwul bëccëg moom sallallahu alayhi wa sallam gis nga kon dañoo bañ ba dañoo wuute ci bés ba mu juddoo wuute ci ban guddi la juddu wala bëccëg la juddu wuute nañ ci waaye tamit wuute nañ ci place ba nga xam ne fa la juddoo place ba mu juddoo sax tabarakallahu wuute nañ ci loolu nag suñu darsi bii di ñëw góor gi dina ci dëkk ak ñun incha allah bu ko defee kon ñu ngi yam foofu di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah di ñaan borom bi rek luñ ci juum rek yàlla nañ ko yàlla jéggal lu ci jub nag ngeen xam ne ci moom la in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu